maa ngi ndokkal sëriñ bi di ndokkal yoon ci yëpp di fàttali sama bopp di leen fàttali ci leen yàlla boole digal muy jaamu ko te bañ ko bokkaale dara di sukkandiku suñu sant bi sallallahu alayhi wa sallam te tegtaloo alxuraan te xam loolu rek muy diini yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo xaatu nabi mooy imaam mursal yàlla wërsëgal nu bokk ci xeet bi ay jullit ma nañ ko sant yàlla bu baax def nañ ko loolu jox téere boo xam ne ku koy sukkandikoo doo réer adduna doo réer àllaxira muy alxuraan te beneen téere bi dootu wàcc jóge ci yàlla mukk benn téere bi rek wàcc beneen dootu wàcc mëdd na téere yi ko jiitu woon leneen di dikk ëllëg wax na nappi na ci lépp ku gëm yaa xam ku wedd yaa xam sama saafal yëpp wala saafal yëpp tool waaye de ku gëm a tool ñëpp nga xam si benn téere bii ñu leen di atte ci àllaxira te atte yi ñu ci doxal ak ñu ci wax ne dara du ci deñ inna wa'da haqqun daal di dara du ci deñ dara du ci deñ ku ko fa danga ko rëccu nañ ñëpp dellu suñu borom te jaamu yàlla xam ne jaamu yàlla tax yàlla binduñu adduna mi du kër te du ko doon mukk te ku ko def kër da nga tars da nga perte niir sin si am du dara jaamu yàlla rek moo fi jël lu may nit na ak lëkkuwaay ba ma doon ak lu ma doon ko gën a col colan sa kaw ba suti saas ñëpp foofu am sa ko fa lañ ko jël ñu yeew ba mu ngam ñu wàcc fi dem gas ba xool ñu suul ko dem kooku du kër ku ko def kër dafa amoo kër ku ko def koom amoon koom lislaam moo dem koom ngeen doon jullit te jaamu yàlla tey liggéey di jël ne seen wax ba mën a jaamu yàlla liggéey bi ñu koy santaane ngeen ko am loo mën a jaamu yàlla tax te doo mooy yàlla doo yaakaar ñàkk kenn waaye defuñu ko pour dajale rek def mu koom na ñëpp nag dem ci tool yi xam ne tool yi jot na te liggéey yi dafa yéene liggéey te jóg ci ker yi borom door mos ñaa ker la si ñu lépp ak ñàkk rek la feeg jógu leen ci ker yi bi ñàbbanti du faju feeg boobu leen garam place bi ñàbbanti du faju mukk kenn mënu ko faj ki ko mën a faj dañ ko gannaawal jiital ñeneen mu téye boppam te feeg loolu dañu lii du dañ nit la bëgg ci boppam kenn mënu ko defal ku du yàlla ab yonent mënu ko wali mënu ko buur mënu ko baadoolo mënu ko futti ko leen liggéey te jaamu yàlla ku ko deful danga ko rëccu man nag fi ma nekk démb fi laa nekk fi laa fas yéene nekk ba ba ma dee mooy dina wax dem fii ba tey neen man nit laa koy am kilifa du ma ko ñàkk ko incha allah waaye fa ñu koy yëg fii lañ ma yëg yenn kilifa la am mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha ki si des sama koy tudd Cheikh Mouhamadou Bachir foofee nag du ma fa jóg mukk ci àdduna Cheikh Mouhamadou Mountakha moom képp kuy wax ne ab murid ak képp kuy wax ne ab jullit boo amee kàr sa war ko rus maa ngi ko tàmbale ci foofee mu nekk di Touba di suñu capital ñun murid yëpp di suñu yaakaar téegale coow li fa sëñ bi dëkkee di artu ak aaye te dañu aaye mënta dem mu ñu koy dimbali si loolu jox ko bàyyi fa ñu mënta dem loolu gàccale si ku yaakaar sëñ Touba gàccale si ku dëkk Touba te naqari na ku dib li naqari na ku yaakaar sëñ Touba te ñu koy def dañu al ko addina ak àllaxira buñ ko bëyee sëñ bi taxaw sonn na lool wax na guddi wax na bëccëg guddi soo guddi te dara dañu ci gone yi wax gone yi def ñu dara mag ña def ndax gone gu ne ci kër du jógee kenn wut ci gaal koy génne wut ci suuf te ku ci romb ak doom jàng parce que léegi nga xam bàyyam waaye bu ko rombee muy def naqar yàlla ak naqar sëñ bi si dëkk ba doo ko wax dara mais dama dox fekk ñuy football boo nangoo bali ñëw takk bali sagal lim sëñ bi ay ci dëkk bi lépp wax na ko sotti kenn mënu ci dara yéen waa Touba nag te fii ma wax ci Touba la ba wax bu Touba rek war ngeen rus yàlla rus yéen tamit rus sëñ Touba li ngeen wax bu dul dëgg ci it ngeen abal dëkk bu jàmbur bi ngan ko sos dëkk sëñ Touba wu kenn ñi jëm ci yàlla la woo ña nga xam ne dañoo jaayante woon nag moom tamit dëgg di am nekk fa ba fii ni seen sëtee kenn doo di seen tu sol doo di war a seen waa ko Cheikh Ibrahima moo koy di taalibe bi nun ñu dëggal bët ñu dëggal ba ndee dénk bi di leen ko terloo sa morom taalibe bi day yar xanaa gàcce la
waaw moo di suñu tubaab defar ñaar noonu moom doo ci gis kenn ku ci sotti ku ci bokk kon nag loolu naqar na ku yàlla bind te bëgg na mu fayu te lii waxoon naa ko bi sëñ Muntaxa soog a toog danaa sëñ Muntaxa lewataan bi ak lewataan bi kooku si topp ak gaañ sa bopp ñun ñi nga xam ne li ñu am sëñ Tuubaa du ko jox nag nan takkaat suñu laxasaay yu baax yi ak suñu laxasaay yu maam yi te taxaw yoon wi yoon wi dee su ko yàq la yoon wi ngeen bëgg a fooye dee su ko yàq ba di ko wax ku mën di mur di wécci ndigal wécci ku ko mën neen mott si bitti te dana dañit loolu ba ngeen xam ko coow si fi am ñu soxla waaye lislaam bi ak yoonu sëñ bi ku ko bëgg a yàq dina ko di gàddeewoo ñaar rek ku ko yàq nag gàncax gi juddoo ci tool bi bokk ci tool bi tey yàq te dara waralu ko ñàkk jaba bëgg àdduna rek ak ka jëme ci àll ba dikk bëgg jëmbat lu bët ci dëkk bi ñoo ñaar ñëpp dañ leen sepp ni ngeen sànni ci àll ba ni béykat di def bu taxee ñax ma sax te taatu dugub ba ànd ak moom ba mu xam ne lii dugub mu siim nga ne ko bu dul sànni ni la ñuy def ñëpp rawee na seen fii dégguma ci kenn ku yàlla bind coow yëpp daal bi dégg naa lépp dara ko muñ naa lépp dégg naa ñëpp li wa ci leen kër topp ma kenn dara yàlla buñ yàlla bool topp dara yàlla na yàlla jéggal ñëpp waaye ci kaw jéggal googu nag bëgg naa yàlla du ko denc bëgg naa cap-cap denc sàppi na ma te nit day doon góor wala mu du jullit wala doon gor wala nga def jullit ndem am nga kër baay dama defar sa kër baay xanaa ku ne bëgg na sa kër baay baax ku ne bëgg na sa kër baay xumu nga ne fa ñukk sa kër baay mu dëkk sa baay dëkk ki jànd na ay ak dëkk te dëkk yooyee ñu bokkuñu sant bokkuñu borom te mënoo caa nangu benn dëkk boole ko sa kër baay tool yi ndigaloo mënoo caa nangu benn tool boole ko sa kër baay nga defe ne man nga dikk fii nangu dëkk bi wala nga nangu fi baat ku ko bëgg ab def ko de léegi ci muñ nag jeex di takk amatuma rusu suma ndey rusu suma baay ndax lu waaye def yaa ngi koy def ci digg lu waaye dox yaa ngi koy wax nit ñi di ko dégg say bokk nga koy dégg ku ne na xiim waaye dana faju incha allah rabbi ku ko mënta bàyyi da maa ba dëkk bii maa la ko wax man Thierno ren ñoo mën am daan boo doy ren buddi sànni ca àll ba ñun soxla woon lu ko ay julli leen du ay soxla ay taalibe leen soxla waaye dëkk ba xamul soxla woon ko dafa Cheikh Awa Balla def dara fekk fi kenn mu fàkk ko gor ko sanc ko ci ndigal la bàyyam di ci sànn ba dem yow man xam la ko taxawal fi diini ba fi jógee ba tey ni kër ay bëgg na ñokk leen dañ ko yàq billaahi du am loolu nag ñëpp xabaru surtout ko yàlla bind ku mën di taalibe ngi ci ndigal def ku mën di jul ndigal man jul ku ne mën maa dëkk jul bu ne mën maa dëkk du mën a xeebal si diine du mën a xeebal sëb sëbi loo am bàyyi naa ko bu soxlawu man dara yéen mbooloo maa ngi nii na juróom ñi taxaw ñu ko ne yëkkati baax naa mas gaa yónni si ma laaj ab gàtt wala ganaar ku ma ci amee benn dër ma jóg taxaw wax tolluwaayam bàyyi naa ko yow tolluwaayam nekk moom ma nekk ci yow def ci loo mën ngir yàlla ñu boole ko dañ cabe dëkk ma dina seetaan ku lu waay dërlu wala nga yaakaar ko ba tax loolu jégal ñëwal maa ngi toog dana ko digal mag yow tab bi sàppi na ma lool te ni ma sàppi fii la ma sàppee Touba yéen maa Touba kenn ku yaakaar Cheikh Awa Balla wala nga bëgg indi ci kër Cheikh Awa Balla moo ci déggee ci nga wax wala benn baat seen ci yow nanga ma bay faw man taalibe bi boo xam sa xol am na si lu muy sikki sàkk ci yow bëggatuma sa dara bëgguma sa ñaq bëgguma sa alal bëgguma sa addi bëgguma sa dara dañ ma bàyyi yàlla Cheikh Ahmadou Bamba ko am looy sikki sàkk loo am bëgguma bul ma liggéeyal bul ma jox bul ma nuyu te ab taalibe bi lu jël àddina ko àllax boo ca gën a dëggal gën caa baax moo gën di dëggal ndax lam yaakaar ci yow bu ko amee bu ko amul nga torox yow mal xëyam te kenn mënul ci kenn ku Cheikh Ahmadou Bamba ñu yaakaar mu rëdd yoonam yi teg ni ci suñ maam yi aw ci ko suñ baay aw ci mu dikk tey ji bu ko fooy nu yàccaar
ku yaakaar nga doon ma noo ngi koy diggal wax ji jeex na noonu naa fukki fan ak benn yóbbu naa bi lu waay neex lu neex nit na wax lu neex nit def te gis naa lépp dégg naa lépp waaye faalu mu ci dara dégg naa li yéen ñëpp ak bon ak mënta yoosi di baraawoo sama doom ci dëkk bi ñëpp yëg naa ko waaye loolu moo koy da koy doon dara si man dama ca bëgg ndax loolu barkeelu ci moom ndax man mii moom dëkk bi tey yoo xam ne fii ci pénc bi dima sànni doj ci Bamba bés xam ne te gën a fi ay tamit di ma dëkk di ma xas ak saaga ma toog sama buntu kër bi gone ku ne buur ma ne ku jóg rek ba tàggoo yow dina wala ngay doom ngay tëdd te loolu ab dono la boo xam ne substantiel la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci gën ñëpp yàlla yónni ko ban ko waa Makka xatalee ba mënatu fa dëkk te fa la juddoo fa la yaroo mun na dem Taïf kër ni jaayam ba mu demee foofu la yées di boole ko daf yaa xaj ak sa gone ak say ñu di ko yooxu ko sa di ba mu génn dëkk bi bay làqatu ci dëgg Jibril alayhi salaam wàcc na ko suñu borom nee na bu ne neexee mu tàpp yàlla doy seq dëkk bi lépp ñëpp raaf léegi ñëpp dem sawara mu ne ko ne leen jéggal rek lañ ma xamul rek lañ ma xamul li ma waxal tey ëllëg mën a am ab jur gi juddoo seen digg yooyu ñun foofu lañ ne topp lu kenn dara lu waay wax baal na la lu waay jëf baal na la waaye dëkk bi moom dana ñoŋ de ci nii ko saxabal sañ tool ku ko mënul da ma abal dëkk bi ak koo mën loolu nag loolu moom ne bu ma ko kenn ku yàlla bind te diis bu ko kenn ku yàlla bind kuy dikk da ma ci fekk gone yi defuñu dara maa ngi leen defal te maa ngi leen def ñëpp xam naa ko ñi wax si ko wax su xam naa ko ñi ndaw róoru xam naa ko waaye daal incha allah loolu léegi kon nag bëgg naa ko fi dëkk jotoo maa ngi yow dara loo am jëlal loo mën defal suuf soxla lu mu dara loo ma yéenewul soxla ko loo ma defalul soxla ko te man ku am loo sikki sàkk Sëñ Tuubaa sa xol képp laa wax wala nga dégg ñoom nga doon nga ko koy wedd bul ma nuyoo ci joxlu ko sa dara boo def dong bul ma liggéey bul ma jox boo def message bul ma waxal soxla sa dara da nga bàyyi Sëñ Tuubaa rek taa ngay Sëñ Tuubaa ji ko liggéey ci borom ma bëgg te ba mu koy liggéey sàkk ci taa nga ci joxlu sàkk ci mbooloo bi toxlu wutul ay tool bi wutul àll doon wut nga roon yàlla banque yàlla gërëm ko noppi tafal ko nit ñi nar a texe ñi nar a texe seen xol wuyu ko mu ànd ñu den tër bi di jëme ci yàlla suñu borom loolu waaye xam ne gis na ko doon yàlla képp ñu ak Sëñ Tuubaa bu ma wóoroon leen taxaw toog si marché bi jaay ko di xam nga capital ci kër Cheikh Abali moo may ngërëm te yàlla na sant ma ko mën naa ko def léegi man yaakaar ma kenn ku yàlla bind ku dul sëñ Ba ku dul sëñ Bamba ak Cheikh Abali bii waaye lii nga xam ne mooy sama wàll ci Touba ci Daaru Manaan ak fu Cheikh Abali teg def dara loolu dama gar naa sama bakkan gar si bakkan ku ko bëgg a yàq yéen waa Touba nag war ngeen rus jullit yi war ngeen rus ci seen naw lañ leen dégg sëñ bi sëñ Muntaxa ku yër war ko yër ku rus war ko rus ku ko rusoo yàlla rusoo yonent bi rusoo Sëñ Tuubaa te na jëpp Daaru Tuubaa yàq te ñun ñëpp la yàqu te ña ko fay def doon ñu fa dara bëgg dama jaay leen fi ñëw te xam nañ ñëpp dam forfa jaay suuf am fa ñaar dem ku ne fuuti sa kaw di fonto sëriñ bi lu sëñ bi wax duñu ko faal dana dañ de la ma leen waxoon bu ñu ko tey jii laa ko gën a waxal ñun ñii nga xam ne suñu maam ya jaayante woon Sëñ Tuubaa dal ko ñu di leen dóor di leen tëj kaso di leen rey di leen def leen ne ca sëñ bi sànq te téye ko juróom ñetti at fu gën a bon ñu yóbbu ko lu gën a bon ñu def ko te taxu seen gëm a yox yi ñoo tekk téye yoon yi tapp ci ginnaaw Seex Ibra mu téye lépp natt bu ne ñu natt ko lu bon lu ñu def ko ba lépp def ci loxo mu jëbal ko Sëñ Tuubaa taxaw coonam bi ñu yóbbu ko Jolof yóbbu ko Gànnaar yóbbu ko fu ne résidence ñaarum fukki at ak juróom mu bëgg siyaare si bàyyi Maamar Anta Sali képp ju bari te teewul lépp taxaw nañ sànni te kenn du ko daane ngeen defe ne loolu nag noonu dana si nekk lekk ceeb yeeg ganaar yeeg doolu ay kaasu loolu doon fee bàyyi man daal du Cheikh Awa Balla ma gën fuuf te fii la jël tànk ba tuwaaru
di yendu si kanam dong yi ñuy béy ba ngoon mu dox dellu si te loolu mën naa ca dellu tey bu ko sama kattan maye kenn ku ni cëpp rek nag bëgg yàq dëkk bi foofee si tubaab dañuy bàyyi tàmbalee bañ bi mboolem ku sa maam takkoon sëñ Tuubaa na nga fa del ko sa maam takkoon yeew ko si ndigg ak pastif te tàmbali sa biir kër sa doom sa jabar sa lépp sëñ Tuubaa bañ ñu bañ ko bis ko bañ lee mu dañ loolu dañ ko deful rek ki sant Mbàkke ki sant Ndaw ki sant Fafana ku nekk Tuubaa te nekk sëñ Tuubaa bëgg di Tuubaa sëñ Tuubaa dara boo nekkoon ci biir réew tomb ji dafa tëjaale nga dafa yendoo ko fanaan te nekkul ci neex yàlla te nekkul ci la ko neex billaahi ba àllaaxira xetam du la xeeñ doo ko gis doo la gis yàlla ma ngi su ko nax na ma doon ay taalibe ñu dëkkoo leen ngeen doon ay góor ñu dëkkoo leen ngeen doon ay jullit ñu dëkkoo leen ngeen doon ay jaambur ñu dëkkoo leen waaye lépp ngeen sànni ko ne lu neex def rek dana dem fii moom insha allah rabbi loolu rek laa bëggoon waxtaan mu leer nañ ku am man wala nga am alal wala nga xam-xam dem sa kër bàyyi sa ruur ak koo mën doon xam naa ñëpp waaye damay yi am nañ fanweer dama ñett jaar fi ak seen nguur ba daal ak bara yeeg loolu jal fee yëpp ba wéy tubaab bi di ko nekk ñëpp am fi téeméer ak ana ñaar téeméer ak ba dem ndax lew na jóob yi képp nit ma xëy Tuuba ne si jéelaa si dikk moom leen wala nit xëy la woon dem Tuuba ne ko maamam Tuuba tey sotti jóg ku ne dëkk ba sa baay dëkk ba nga dëkk ba mu dendal mën naa taxe ba moom ko ngeen def naa yàccal kër Cheikh Abdou gi di ko yàq koo xam ne mooy sa xalaat bismillah nañ ca dem léegi maag yow ak koo mën a darban ak koo mën a yaakaar muy ñu suga muy ñu àlla xalaa seen sàppi na ma safet te bëgg na am jeex te loolu bëgg na nga xam ku bëgg lu daje rek nag moo ci loolu ku di jiitu toogal di am yàlla koo xam ne teel bi aw doon teel bi koo xam ne commerce yema sa commerce ku julli yema sa julli waaye def tamit dagan yem si waaye mboolem mi ay ci dëkk bi képp ku mu fis bañ gis ko ci yow loolu naa ko diggaale yow wax naa ko waxatu ko bind naa ko jox leen yooyu yi ñu def nag amul si benn soxla ndax loolu wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko ñëpp te kër ni jaay moo ko def loolu comme bu sama kër ni jaay di def loolu man doy koy barkeeloo bu ma samay dëkkandoo def dama koy barkeel ndax màkk ay dëkkandoo ay bokkam lañu te ñoo ko jug te ñoo ko doon def loolu bu dem kër ni jaay ñu def ko loolu waaye teewulam taxawal te du daan mukk lislaam du daan mukk incha allah ku ñàkk sa lislaam yaa ko ñàkk waaye lislaam day dem de ku ñàkk sa teel bi yaa ko ñàkk waaye saadix yi dañuy dem de ñu ngi def faaliwuñ ko daa bëgg nga xam ne faaliwuñ ko yorul lu dara si la yaakaar duñ man koo xam ne am nga loolu sikk sàkk Sëñ Tuubaa bëgguma sa dara bul ma ñaqal bul ma jox bul ma nuyu sax kon nag bëgg naa ñëpp nekk ci lislaam nekk ci jub te dëkk dañ ñoo war a dëkk ku nekk ci la nga war a nekk sa yem te nekk ci lu neex yàlla duñ jotee dara adduna duñ jotee dara àllaaxira loolu du jàmm ak salaam te ba àllaaxira doo rus lu ma rus loolu laa leen fàggu sama bi leen ko fàggu waaye caay-caay ge ak lu bon fi ne dana set ci insha allah rabbi loolu rek laa bëggoon waxtaan yéen maa ngi gum daa bëri déglu na sama baat maa ngi xam maa ngi dégg maa ngi gis maa ngi fekke waaye dana faju insha allah rabbi wasalaamaaleykum wa rahmatullah لك السر والرضوان